Bismillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu ak a siyaar bu baax mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo teewe jataay bi nekk jataay bu am solo lool ñu ciy sant yàlla bu baax di jégalu baax nag yéex gee teew ci jataay bi ay di ci sant yàlla baax di ko ci gërëm ndax dañu koy faral di wax rek day am loo xam ne wërsëg la woo xam ne yàlla moo ko wërsëgalee jaamu bu ko soob di wërsëg la ci wërsëg yàlla yi fekk jotaay boobu dañ ciy fàttaliku yàlla di ko fa waxtaane loolu màgg màgg la di beral ñu ak siyaar bu baax suñu kilifa yi tedd yi sëñ Ibrahima Sëy sëñ Mouhamed Diop ak sëñ Ahmaduna ak sëñ Abdoulaye Kay yi nga xam ne mooy borom bis bi di ñaanal tout tànk bi yàlla dundal ko barkeel ak dundal ba li ci ay dundal bëgg lépp rek suñu borom ba tey ñu koy seen jot ak nag àllaaxira di sant yàlla baax moom mi nga xam ne moo ñu wàccee ndaw loo xam ne itteel yëpp mooy tarbiya ñu taraxee ñu yéeguñu ci yàlla te wax dëgg yàlla bari na ñuy woote woo tarbiya ak taraxiya xamuñu sax luy tarbiya xamuñu sax luy taraxiya waaye moom wóojuga ko nii rek da koo xam ci biir ak ci bit ba noppi man ko ci anam seet ci lu leer nañi ñun ñëpp rek xam nañ ne ñu ñuy tarbiya ñu ñuy tarxiya bu ñu woon ak moom sax duñu xam ne tarbiya bu ñu woon ak moom duñu xam ne tarxiya bu ñu xamee tarbiya dëgg-dëgg mooma bu ñu xamee tarxiya dëgg-dëgg mooma te wax dëgg yàlla mi ngi ñuy tarbiya wér-wér ku ne xam ne ne suñu bakkan mi ngi koy tërbiya bu baax a baax ndax noonu mu koy waxee bakkan ji boppam moom la ñu tërbiya ndax bakkan ji boppam mooy li nga xam ne moo tax moo tilim moo salte sayru bi nag li muy tërbiya ci nit ki mooy bakkanam tàqale ko mboolem jikko yi ñaar yi nga xam ne yàlla gërëm ko ay rasaa'il la waaye tàqale ko jikko yi nga xam ne jikko yi rafet la mooy makaarimu axlaaq loolu Sëriñ Tuubaa di wax naan wa kullu man zaama an rasaa'ili fa innahu yuxbiru bil fadaa'ili nga xam ne képp koo xam ne wóor ci mbooleem yi nga xam ne ay rasaa'il la te mooy jikko yi nga xam ne bakkan da ko làmboo képp koo xam ne wóor ci nga xam ne maanaam seet na ci léegi dañu dal na ci ba seet léegi suñu borom dana ko jox mu doon gën a te mooy makaarimu axlaaq yi nga xam ne kon sëriñ bi mbooleem jikko yi ñaaw yëpp rek ñu ngi koy bind suñu bakkan gannaaw ba jaayante moom nangoo jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem waaye ci mbooleem makaarimu axlaaq yi ñu ngi koy def ni mooy jikko yi nga xam ne mooy jikko yi rafet yi jikko yi yàlla gërëm te wax dëgg yàlla jamono bii gis fi ku tërbiya jafe na lool damaa jël ne mu xam ko sax wala mu di ko mën tarxiya sax dama koo jëlale nga xam ne da ngay gis ne ndaw yàlla yi seen mission naka jëkk ci kaw suuf mooy fexe doomu aadama yi jëf seet daal di mën a jege yàlla mën a am ngërëma seen borom mu ci tax am ngërëmal yàlla loolu suñu borom wax na ci alquran laqad manna allahu ala almuminina is ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim nga xam ne foofu wane na bu baax maa ñoom dañuy taskiya dañuy sellal ci di ko laabal waaye tamit wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kaanu min qablu fi dalalin mubin ku ne xam ne ñun ci ak réer lañ nekkoon barki démb rek xamuñu woon suñu bakkan dëgg-dëgg xamuñu woon lan mooy ruu xamuñu woon maanaam adduna dëgg-dëgg ba man ko woon gannaaw ak bànneex man koo dëddu ak bakkan loolu lépp science moo ñu ko xamal te wax dëgg yàlla moom yàlla ko ciy defal tawfeex yu mat sëkk ñun ñëpp rek kenn ku ne yaa ngi koy gis sa bopp loolu mu doon wax naan maanaam bépp sëriñ boo xam ne day war ne day tërbiya wala mooy tarxiya te xam nit ki turam daan dundee ba mu nekk ci aras kooku mënut a tërbiya kenn wala mu di ko tarxiya nga xam ne kon tërbiya lu jafe-jafe la tarxiya tamit lu jafe-jafe la kon ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moom moo ñu boole ko seedi mu def sayxu taalim nekk sayxu tarbiya nekk sayxu tarxiya nga xam ne ñett yëpp maanaam lamboo na ko melokaan na sayxu taalim la mat na ko sëkk ci zahir ak ci baatin waaye sayxu tarbiya la mat na ko sëkk ci zahir ak ci baatin waaye tamit sayxu tarxiya la mat na ko sëkk ci zahir ak ci baatin li noonu wax ci fàttali bi nga xam ne fàttali bi ñu tegoon ñu doon def ci ngànde si Abdou Xaadir bi sëñ bi waxtaan na ci tarbiya ni ma ko leer noonu waaye tamit wax na ci maanaam set nga xam ne set lu am solo la lu war a itteel jaam bi la
te saytu itteem jëpp tamit ci ñun mooy ñu set ñun tamit wax dëgg yàlla loolu dong lañ saaf ci moom fexe ba doon jëm ñu set yu sedd yu laal waaye tamit lay tax ñu mën a set mooy sart yi jox nañu kon li ñu war rek mooy jàpp ci sart te mooy ndigal yi moom képp ko di jàpp da nga set da nga sell da nga laab da nga jege yàlla da nga xam yàlla da nga am téef moom te itam da nga mën a mucc da nga mën a fexe am sa ngërëmal yàlla am ngërëm yàlla suñu borom subhanahu wa taala kon nañ jàpp ci sart yi wér ñu ko sàggane benn yoon muy laab suñu yaram ak suñu yére ak suñu barab yi jaamu yàlla ba ci laab bi maanaam seet suñu yaram ak suñu yére ak barab yi jaamu yàlla ak laab bi yëpp rek dañ ko toog bu baax xam ne lu am solo la maanaam lu am solo la maanaam suñ bi am na fàttali mu doon waxe naan di ci leeral xol nga xam ne na nga xol daa misaal maanaam xol ci boppam malakut jabaru lépp a ngi ci biiram waaye nag li tax maanaam mënut a gis loolu mooy ak taxam daal koy misaal mi mel ne ab seetu rek nga xam ne tey jii fekkee seetu bi dafa tax rek maanaam tilim boo jàkkaaroog seetu bi boo xoolee sa bopp doo gis sa bopp ci biir seetu bi waaye fu mu ko fombee mu si becc rek da ngay daal di mën a jàlloo su jëmm ci biir seetu bi nga xam ne kon murid bi saa bu xelam setee xolam set rek maanaam day mën a xam loolu ci malakut ak jabarut waaw nga xam ne dañ ci mën a am gis-gis yu leer yu si becc moo tax ñu ngi ci sant yàlla baax nga xam ne am na saytu boo xam ne mu ngi teete ci yooyu yëpp rek xam ne ittee saytu bi ci ñun moo ñu nekk maanaam ay jaam yoo xam ne day nekk jaam yu bëgg yàlla di ko wéetal sax jëfe ndigal yi bàyyi tere yi ci biir fàttali boobu tamit sëriñ wax na ci lu am solo mooy murid bi nga xam ne murid saali la warut a bëgg adduna maanaam warut a bëgg adduna nga xam ne adduna moom wax dëgg yàlla saytu da koy màgg ci ay waxtaanam yu baree bari ndax adduna amul solo tey sëful yàlla mi ñu bind moom ñu moo ñu xamal nañu maanaam adduna daanaka maanaam poñat la rek poñat la waaw waaye li gën dëgg tey sax mooy la fa yàlla maa indakum yanfad wa maa inda llaahi baaqin li ngi yéen day jeex waaye la fa yàlla mooy sax te loolu mooy jëmmi saatullaahi ak ngërëmam kon adduna waruñu koo gees waruñu koo faale ñun li ñu war a bëgg mooy saatullaahi itteewu ngërëmam te wax dëgg yàlla saytu bi teg na ci yoon woo xam ne buñ ci tegoo te wëntuñu ko rek danañ àgg ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala te itam danañ am ngërëmal yàlla moo tax ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci tawfeex jooju nga xam ne defal nañu ko jotaay yi tamit lu am solo la ndax day yeewaat xel yi dundalaat xol yi dundalaat ruux yi moo tax fekk ko am na solo lool xanaa kàddu yi ma di ko daanele ak fàttali am sëñ bi koo defoon doon ci leer wax ji am solo mu doon wax naan jaamu yàlla mooy lépp jaamu yàlla mooy ak dolli jaamu yàlla képp ku ci nekk xamal ne lépp lu baax démb la waaye képp koo xam ne jéemoo yàlla yowoo dara ci lu baax te képp ku jaamu yàlla loo am rek day soog ko dugal ci yow te sayxu bi yoon ñu teg mooy yoonu jaamu yàlla ak sabbal yàlla jëfe ndigal bàyyi te rafetal suñu diggante suñu borom subhanahu wa taala waaye rafetal suñu diggante suñu morom nga xam ne jaamu yàlla moo lépp jaamu yàlla tamit defaluñ ko yàlla suñu borom ndax yàlla mënuñu ko yokk mënuñu ko waay waaye suñu bopp lañ koy defal buñ ko jaamoo sabbal ko jëfe ay ndigal bàyyi tere ñu maanaam ñun ñoo ci sete laabe ci jege ci yàlla am ci suñu borom am ci ngërëmam ndax ndigal yi dafa nekk ndigalu maanaam ndigalu set rek yoo xam ne lu leer naññ la dëppoo alxuraan dëppoo sunna loolu sëñ bi doon wax naan da ngeen sant yàlla baax xam ne da ngeen mel ne kuy bay ci ab tool bu yaatu bu barkeel lépp lu ngeen ci ji rek mu sax nga xam ne tool moom yaana tey nangu na mooy ndigal yi képp koo jëf lu mu tuut rek day barkeel day nangu day feeñ ci yow nit ñi sax dañ koy xam ci yow moo tax yàlla nañ yàlla saxal ci ndigal yi mu suñuy tere yi gën ñoo bëgg doo jëmmam jëf gën na xem ngërëmam dox ci moom bañu bëgg lu may moom sax ci di ko bëgg ak di ko wéetal ak di ko kennal sax jëfe ndigal yi faaw bàyyi tere yi tey ndaw li nga xam moom lañu booleel ndigal yi ñuy digal yàlla nañ suñu borom gën a dooleel gën ñu kàttan bañ mën koo jekku mën a suñu bakkan suñu dund ñu mën a jege yàlla mën a am cër mën a xam suñu borom mën a am ngërëm di jéggalu baax ci kàddu yi nag di sant ñëpp di gërëm ñëpp barakallah baax na jërë ngeen jëf ñu ngi jéggalu baax nag waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh